bonjour à toute la communauté. Encore une fois, un plaisir, un contentement de dalal sama frère. Donc Assane Fall, directeur de l'aspect commercial de Joko. Ñu doon présenter seen application bu bees buy tudd Joko Pro. boo xam te ne objectif principal bi c'est pour les professionnels, les entreprises, les PME, les sociétés, les institutions. Exactement. Application da lay mën a permettre moom la ma ñëwoon présenter ba man inscrire naa si bokk naa si à travers toute la société de Beba Empire ak ñeneen da lay mën a permettre nga centraliser tous tes encaissements et décaissements dans une même plateforme. da lay mën a permettre lépp luy masse salariale loo war a fay si salaire da ngay ko mën a programmer à l'avance et que les paiements puissent se faire automatiquement. Exactement. bu fekkee date de paiement bi jot na. En même temps pour tes rappels clients yi la war a jox xaalis yi la war a fay da ngay mën a def aussi ay rappels automatiques bu jotee la machine va automatiquement envoyer à tous tes clients des rappels de paiement pour que ñoom ñu mën la fay sa xaalis. ak yeneen yoo xamante ne xëy na Assane dina si gën a développer. Et que, comme toujours, notre partenaire de tous les jours, donc avec Joko et Beba Empire, nous adhérons à cette offre, d'appeler aussi à tous nos partenaires d'adhérer à cette offre. Donc, Bayasan, qu'est-ce que vous dire? Wow, d'abord, on est très content pour la confiance que nous avons accordée. J'espère que tu as tout dit. C'est une plateforme automatisée pour les PME et les grandes entreprises. On facilite la tâche aux entreprises aujourd'hui qui sont au niveau du Sénégal. Jàppale leen lu jëm ci seeni paiement te incha allahu rabbi comme ni ñu ko defee fii actuellement on est en train de faire de la prospection noonu la ñuy demee ci yeneen structures yi yow tamit ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax parce que tout le temps yaa ngi ci Joko yaa ngi def de la publicité yow it sa structure bii nga xam ne moom nga yor nga xam ne côté digital ngay def du ñu def lu dul di la ci jaajëfal nga xam ni vous êtes un partenaire phare à Joko. Merci. Jërëjëf. Merci beaucoup Baye Assane. Kontaan naa. Comme d'habitude. Voilà.